asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaawu fukki fan ak benn ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak benn bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu gaaw bu nekk des cee tere rek wattandiku ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow sunu boroom nun dey gëm nañu yàlla na nga nu jéggal yàlla na nga nu yërëm yow yaay ngeen ji aji yërëme rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta ghayru rahimin rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta ghayru rahimin xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dul sant nit ñi du sant yàlla xadiis bi abu daawud nettali na ko an abi hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yaskuru llaha man laa yaskuru nnaas rawahu abu daawud waxtu julli bi suba waxtu naata bi 5h37 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar tisbaar 13h40 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h38 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett gee 20h49 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar di so 19h34 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin